nena aji sar dawna aji sar dofna aji sar helam nek to ci mom de gen aji sar ni wax ak ñaani fi ñaan geur ni yim geureum ba ko leen ak en elan ñu waye ba ngi tere du gor ko sey na dere dere jamm na yor ay mo ko bu du ay jamm la man na nek nak bok ci yu baax mais dañ ni man nga jullu ci gërem nam ci mbax ba ko tur bu re do jam yow yaay jullu ci gërem nam ci mbax sey bok sey jaban sey dok sey ma sey ba